xeex bi ñuy xeex lislaam nag duñ doggantal mukk lu ñu tàyyi mukk. lu ko waral islamophobie boo xam ne day dund ci seeni xol kenn mënu koo dindi ci ñoom. jamono bii nu toll nag mbokk yi bokk na ci li ñuy gën a xeexal islaam mooy baatu terrorisme ñiy terroriser nit ñi ci kaw suuf bari na. ñoom ñi nga xam ne ñoo jël baatu terrorisme boobu wéer ko ci jullit yi boo leen xoolee ñoom ñooy terroriste yu mag yi. ñoom ñoo def ci kaw suuf doomu aadama loo xam ne nit mësu koo def te nit du ko def ci kaw suuf ba saa di taxaw. gis ngeen bu yàggul bii ci état bi ñuy wax Las Vegas ci États-Unis d'Amérique xanaa gis ngeen boîte de nuit bi boobu tubaab bi nga xam ne lu mat juróom fukki ay kalachnikov la dajale lu yee benn néeg dugal ko fa xaar ba ñu tàmbalee fecc ak di naan sàngara rek mu jël tiim leen di arrosé bu jeex rek mu dem jëli beneen ba bi mu faatoo bañ demee ci néeg ba mu nekkoon lañ fekk la mu fa dajale ci ay kalachnikov la tudd xam kalachnikov la mu fa dajale kenn xamul nu mu toll. waaye gis nga bi loolu jàllee américains yi nanguwuñoo tuddee waajooju terroriste nanguwuñ koo tuddee terroriste ndax américain la waaye bu fekkoon ne xoolal benn paaka dong la ab jullit jël yëkkati ko foofee buñ ko jàppee dañ naan terroriste la. bi loolu jàllee xanaa gis ngeen ci fan yi rek yàggul ci Californie gis ngeen jëmm ji xaar ba bisub dimanche kay waa kër làbbe dugg ci biir église mu ñëw ba tiim leen rek di arrosé rek ñuy daanu ba fan yi gis ngeen nee nañ dañuy toj église ba sax dootuñ ko bàyyi te mu nekk ab église jëmm jooju rek fi ñu toll déggoo américain yi tudde ko terroriste. waaw ma ne kon ñun ndax ñun war nañoo am woyof bopp gu toll ne ñun lu yëngu ci suñu réew rek ñu ne terrorisme rawat na jël suñ mbokki journaliste yi sexal leen tur boobu diw islamiste la diw jihadiste la diw terroriste la. li ma gën a jaaxal nag mooy baatub jihadiste jihad moom bis bu ko xeetu lislaam bis bu ñu bàyyee jihad torox. jihad moom ñaar moo fi nekk gis nga sallallahu alayhi wa sallam wax naa la fukki at ak ñett yi mu nekk Makka bu ñu ñëwee ne ko dañuy lor di ñu gaañ mu leen digal guñ ñu xeex waaye ba mu gàddaayee Makka ñëw Madinatu Munawwara ca ñaareelu at ma lañ leen wax ne jox nañ leen digal ngeen xeex. baatu jàmm dafa mat a seet jàmm munta am lu dul gannaaw ba nga révolté bañ nangul la say droit waaye jàmm joom dañ laa not taxañ say àq sànni fële nga ne léegi damay am jàmm ban jàmm. loolu sallallahu alayhi wa sallam defoon Makka fukki at ak ñett yu njëkk ya ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee dafa fekk Cheikh Omar Foutiyou Tall jihaad na ci jaasi ak ngànnaay Maba Jaxu jihaad ci ngànnaay ni ko noonu Mouhamadou Lamine Dramé Ahmadou Cheikh Ba Sëriñ Tubaa xool xam ne kat kënu mëq doom mënut a xeex ak kënu paaka ak jaasi mënut a xeex ak masse 36 Sëriñ Tubaa ne kon nañu wéer ngànnaay yi te seet beneen stratégie bu ñu jël ba mën a gañe ci guerre bi wëral mbindum Sëriñ Tubaa ba mbindum Sëriñ Tubaa jeex doo fekk fenn fu la Sëriñ Tubaa wax ne jihaat ak ngànnaay dañ koo tere de. am stratégie dafa baax jamono ju nekk nga xam fooy jaar ba gañe ci guerre bi waaye kenn waxu la ne la na lislaam jaar fa wacc ay ngànnaayam ñoom ñu wut ay gànnaay di ñu bombardé suñu jàkk yi di ñu rendi di ñu terroriser di ñu def lu leen neex ñun ñu sëgg rek naan jàmm kooku du la nangul jàmm mukk wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hattaa yarudduukum an diinikum in istataa'u alxuraan nee na yéefar yi duñu dañ di leen xeex ba bañ leen di génnee ci seen diine ji su fekkee ne mën nañ ko. kon nag ñun nag suñum réew dañoo bari ñu woyof bopp xanaa gis ngeen ni bu yàggul fii
école boobu ñu tëj rek ngeen dégg Ndakaaru gaa yu génn di manifester contre Erdogan naan Erdogan dictature la waa ñoom semaine ba ca fan yi ca topp Israël daal di tëj masjidul Aqsa kenn du fa duggati du fa julli waaw man li ma jaaxal ñooñu lu tax manifester wuñ ña doon manifester ngir école bu ñu tëj fii rek Ndakaaru ñu naan Erdogan dictature la bi Israël tëjee masjidul Aqsa kenn gisu leen ci mbedd yi xanaa loolaa gën a garaaw te Erdogan moomu ñu doon manifester di ko contre fii ñu toll nii boo doon tànn xalifatul muslimina tànnal Erdogan mooy benn président ci kaw su boo xam ne mi ngi défendre ak l'islam xitaawu Gaza ma nga nële Israël bombardé ko dara taxawutu boo demee tabaxaatal leen ay building jullit yi dëkk fa di wax la ilaha illallah amatuñ courant bateau courant leneen yi mu ngi tëmb léegi ci géej gi te gis ngeen yeneen yi muy def gis ngeen suñ mbokki Rohingya yii nga xam ne Myanmar bouddhiste yi ñu ngi leen di rendi xoolal lan la wax waa Bangladesh bàyyi leen ñu dugg si lu ñu soxla ci dund jox leen man maa jël engagement fay leen maa leen di dundal kooku yow nga nekkub jullit fii ñaari baat ak ñett nga naan diw dictateur di manifester ci mbedd yi te buñ laalee lislaam nga tëdd sam néeg na cell loolu ndax ngëm la baat yi tubaab bi di wax buñ nu koy wax loo ñu di ko wax nañu seet baax na ci ñun war nañ koo wax wala waruñu koo wax ki nga xam ne ab journaliste la rek moom xaalis képp lay wut toppatoowul ngëm toppatoowul l'islam ñoom mën nañoo wax yooyu waaye ñun nga xam ne dañuy défendre l'islam ñoom bu ñu leen fekk ci seen baat yooyu am na